waaw am na kii laajte nee na maanaam nga takk lam boo xam ne ayatu course yu lañ si bind ndax loolu dagan na. bu fekkee da nga koy duggaale douche lu gën mooy mu bañ ko def bu fekkee da koy duggaale ak wanag bu fekkee lam bi da koy duggaale ak wanag lu gën mooy mu moytu xeet yooyu. oustaz lam la wax de waxul jaaro de lam la wax lam. góor la góor. bu dee góor la waaw góor dafa xaraam mu takk lam waxuma laa mu ciy bind ayatul kursi góor dafa xaraam mu takk lam waxuma laa mu ciy bind ayatul kursi bu dee jigéen la mais nañ ko mu takk lam waaye na moytu yooyu parce que mun na dugg ak moom fu ne mun na dugg ak moom toilette mun na dugg ak moom ci bërëb yoo xam ne bërëb yu salte la loolu na ko moytu naam. waaw kii day laajte maanaam ñaata mooy leel miskin. waaw loolu day dellu ci dëkk bi ndekki añ reer loolu ñaata la maanaam da nga koy jox dundu bis nga koy jox dundu ndekki añ reer waaw bu dee Sénégal da nga xool pain ndambe ak mayonnaise ak benn café Touba ñaata la nga jox ko nga xool palaatu ceeb nga jox ko nga xool palaatu reer nga jox ko mais jox ko lu tane quoi waxuñu reer nga jox ko fondé 200 non non. xam nga xoolal benn plateau cere exemple cere baas yi wala yooyu ñaata lay jar nga dóor ko xam nga voilà. kii dafay laajte nee na piercing bakkan ndax di koy jullee baax na jigéen bu bënn bakkanam di koy jullee. naam dagan na naam loolu dara newu ci dagan na jigéen dagan na mu piercing bakkan wala mu piercing feneen ak feneen bu fekkente nii nag du ko génnee ci charte mu bañ ko génnee ci biti waaw mu nekk loo xam ne ci borom këram lay yem. waaye bu fekkee da koy jullee dagan na parce que borom bi subhaanahu wa taala loolu dagan na dara newu ci waaw ndax génnewu ko ci biti wallahu alam. dernière question est-ce que mardi gras baax na comme ñun suñu doom yi chaque fois di leen def loo ay mardi gras nee na ndax baax na. mardi gras mooy lan. bon man nag mardi gras capitaine ba mu sanee nga explique ko damay gis chaque fois xale yi dañu leen di indiloo ay lekk ni def mardi gras genre fête la quoi xam nga. feetu nasaraan la maanaam feetu catholique la boo xam ne day am ci at bi benn mardi dañ koy sam di solal xale yi cosaan xale bu nekk su dee séeréer nga ngay solo suñu cosaan su dee pël nga ngay solo noonu am na ñoo xam ne sax dañuy jël comme ça jël policier wala jël leneen ku ci nekk daal lu la neex mais feetu catholique la moom feetu catholique la naam. xayaaka rabbi. naam balaa boobu kii dafa naa répété li ma lu waxoon ci loolu Fatima mi dama ne jigéen dagan na lu gën a wër jigéen dagan na mu piercing bakkanam loolu lu wër la dagan na mu piercing feneen ci yaramam loolu lu wër la lu dagan la bi charte mu bañ koo génnee ci biti na yem ci biir këram moom ak borom këram léegi jigéen bu bënn bakkanam di julli loolu dagan na bu fekkee moom kese julli mu muur ay cëram yëpp. lu gën a wër mooy loolu dagan na naam léegi nag mardi gras boobu ngeen di wax ni ma ko déggee mooy feetu chrétien la n'est-ce pas lépp loo xam ne feet la ci chrétien yi du dagan ab jullit di ci participer yàlla borom subhanahu wa taala nee na yaa ayyuha alladina amanu la tattaxidu al yahuda wa nasara awliya baaduhum awliyaa baad bu leen jël juif bi ak chrétien yi di leen def ay péete te bokk na ci def leen ay péete mooy di participer ci seeni feet ak di dooleel seeni feet ak di yëkkati seeni feet ak di may promotion seeni feet naam loolu day xaraam ci jullit. salaamaaleykum. ku am question mënoo yéeg da ngay bind saa xaaral am nañu la mbokk waaleykum salaam Chérif xaaral Dawda moo waral kii am na ay question yu rot ci suuf mais Dawda Ndiaye daf fee yàgg trop sax. waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam Daawda est-ce que du Mariama moo ko jiitu. daal dafa mel ni Mariama. yaakaaratuma ko de. waaw bisimilah waa demal. actuellement déedéet Dawda moo jiitu Mariama léegi la yéeg. ok. yaakaar naa loolu de. vas-y. waa maa ngi leen di nuyu bu baax al oustaz. allahumma amin macha allah vraiment ni ma yàggee ci kii bi sax bariwul ni ma koy yàggee ci live waaye dama yàgg di la siifur ci ay vidéo ak ñoom seen ma rafetlu taxawaay bi bu baax itam aussi di leen ñaanal yàlla defal leen tawfiq bu baax
di wax rek ne vraiment dañoo nekk ci dëkk boo xam ne dëkk bu naqaree dunde diine la waaye rawatina nga fiy dund sunna ak ñoom seen metti trop ci anam boo dem surtout ñun ñi nga xam ne Dawda Dawda baal ñu rek nga yëkkati waat sa baat tuuti rek Dawda te yàlla tax nga yëkkati sa baat tuuti rek. waaw maay jéggalu bu baax dama ne dëkk bii ñu nekk di Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dafa naqaree dunde diine waaye rawatina ngay dund sunna ndax dañoo dem ba xam ne maanaam dañoo dem ba jàpp ne maanaam képp kuy dund sunna daal da ngaa créer benn diine bu bees boo xam ne bokkut ak diine bi fi nekkoon bu njëkk loola nag la ko waral mooy xëy na ñàkk a jàng ak it ñi nga xam ne ñoo xaw a jàng fiñ orienté diine ji nga xam ne dañ ko orienté ci ay kër ci ay famille ci ay sant ak ñoom seen waaye gën gaa biir nag ñun ñi dëkkee côté Bawol gi nga xam ne mooy réseau de Diourbel ñun foofu lañ dëkkee waaye daal ala kulli xaal oustaz ñoo ngi lay siifur ci lu bare ci say audio ak ñoom seen xëy na live bi sax bariwul liñ ci dal comme niñ ci dalee nii tey waaye en tout cas ñoo ngi lay jaajëfal ak yaa keneen kooku maay fat moom xaw ma turam sax defe naa Ismaïla la tudd Ismaïla wala Yunus Ismaïla waaw Ismaïla xaw ma Ismaïla Diallo xaw ma doomu en tout cas seen mawqif moom waaw doomu Ismaïla waaw kay macha allah seen taxawaay daal am na solo yal na leen yàlla gën a jàppale bu baax jàppale ñu ñun ñëpp aussi loolu laa ci doon wax rek incha allah jërëjëf xayaakallah jërëjëf barakallahu fiikum ya ku ci topp incha allah jërëjëf Abu Khalil wax la ñu tappate waay wax la ñu tappate incha allah waaleykum salaam Mariama xaaral Abu Khalil moo la jiitu kii nekk ci suuf moo la jiitu capitaine maa jiitu ñooñu ñëpp ci wax sa la jiitu yàgg na fi de déet Mariama yéeg na ñaari yoon wàccaat place boobu kay da doon vide acca boog baax baal ma kon acca oustaz wax na oustaz wax na baal ma wàccaat quoi moo tax ma ne wax ko parce que yàgg na fi bàyyi ma yéeg damay yóbbu sama doom mu jàngi nii vas-y boo dem yóbbu ko mu jàngi nag waaw bàyyi ma pare ba fii Oustaz dama amoon 2 questions premier bi comme ñun fii ñu nekk nii dëkk nasaraan yi ñu nekk nii fu ñuy liggéeyee waxtu julli dañ fay fekk mais yenn saa yi dañuy am xam ne mën nañ fa làqatu pour julli léegi julli yooyu ñuy julli dañuy man moom damay sikk sàkk ndax julli bi wér na wala ndax ñu ngi làqatu di julli pour bañ ñu gis ñu waaw léegi dañu doon laajte ndax loolu julli bi est-ce que wér na wala naam wër na julli boobu wër na àqu bi yàlla lañu war a jiital ci àqu nit àqu bi yàlla lañu war a jiital ci àqu nit sa àqu bi yàlla lañu war a jiital ci àqu liggéey beeg patron d'accord julli boobu day wër naam waaw beneen bi yóbbante la xote sax waaw nee na comme dañuy dégg waroo fanaanoo ko janaba naam mën nga julli tamit sol daal mën nga julli sol daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu julli sol daal moo ëpp lu mu julli solul daal d'accord waaw ñe comme doo fanaanoog janaba comme nga sekk ak sa borom kër nga war a ci biir guddi gi ndax c'est obligé nga sangu balaa fajar bi wala non c'est pas obligé c'est pas obligé mën nga xaar bay waaji julli nga sangu d'accord Sénégal la dañuy wax ko amee janaaba du lekk ko amee janaaba du wax ko amee janaaba yëpp ay wax la rek voilà ku amee janaaba yéen saa nee na janaaba laysat fi yadik wax na soxna Maymuna mu ne ko jottali ma siwo bi mu ne ko damaa amee janaaba mu ne ko janaaba nekk say loxo naam comme ku amee janaaba ku sekkal soxna amee janaaba mën na avant muy sangu mën na lekk mën na wax mën na déglu sax alxuraan mais du téye kaamil voilà mën na def yooyu yëpp voilà mais na fexe balaa buy julli rek mu sangu loolu moom importance waaw ndax yow def sallallahu alayhi wasallam daan na xëdd fekk dafa amee janaaba yow sallallahu alayhi wasallam daan na xëdd comme xadiis Aïcha bi ma wax kaana yusbihu min junubin wa yasuum daan tëdd fekk dafa amee janaaba salaamaaleykum Chabe ma wax la benn xaaral Cheikh bi xaaral tuuti
ah ok jibarkat la sax moom laa bëggoon a wàccee sax Cheikh mi. ah ok fekk wàcc jërëjëf naa ko bu yàgg a yàgg. t'as bien fait t'as bien fait naam comme amee jaraaba terewul a lekk terewul a naan terewul a déglu alxuraan terewul a waxtaan terewul a def dara waaw soo demee ba pare nag soo demee ba pare avant ngay julli na nga sangu loolu mooy importance bi naam waa kay jërëjëf oustaz jazakumullah xayra merci. Oustaz am na laaj bu rot léegi balaa muy dem nee na ndax naafila obligatoire la ndax farata la nga naafila avant ngay woor. mais am na laaj yu jiitu yi de capitaine laaj yi ma gis muy dem bëri na de naam bëri na kay dama tëb boobu kon baax na na bàyyi ñii ci kaw jël incha allah barakallah. naafila du obligatoire waaye nag da lay dimbali day yokk sa ngëm yàlla ci biir weer koor bi mais nag du obligatoire mais nag sooy naafila da ngay gis ne sax ci ngay gën a sentir koor gi ci ngay gën a yëg caf ko koor bi quoi comme naafila ay tiyaaba la salaa ne ko ànd ak imaam naafila ba imaam pare kooku am na tiyaabay ku taxaw guddi gi yëpp di julli am na tiyaabay ku taxaw guddi gi yëpp di julli comme loolu am solo la waaw nit ki na ci góorgóorlu salaamaaleykum. du obligatoire nag naam aywa beneen laaj bi mooy kii nee na ndax jàng alxuraan ci ndox sangu ko ndax dagan na. naam dagan na loolu saxaaba yi def nañ ko sax na waaye fexeel ba fi nga koy sangoo na fekk fu ñu dul tuur ndox na nekk fu ñu dul tuur ndox ak fu ñu demee àll na fexe fi nga koy sangoo. salaamaaleykum. waaleykum salaam xaaral tuuti mbokk fay sa micro mbokk dafa am ñu la jiitu naam jàng alxuraan ci ndox sangoo ko dagan na mais fi nga koy sangoo bu mu nekk fu ñuy saw wala fu ñuy demee àll naam wallahu alam am na ñoo xam ne comme ça dañuy wax ne 12000 basmala fi daaw nee na ndax nit mën na fi daaw boppam avant muy faatu. fi daawu warul fi daawu saxul 12000 basmala lu ñuy créé la ay bidaa la yonente bi jàngalewu ko saxaaba yi jàngalewu ko wérul basmala du ñaan basmala da nga ne maa ngi tàmbale ci turu bi yàlla borom yërmande bu yaatu borom yërmande bu tëru loolu ana ñaan foofu maa ngi tàmbale ci turu yàlla borom yërmande bu yaatu borom yërmande bu tënk loolu la basmala di firnde waaw loolu ana ñaan bi waxoo rabbi xfirli waxoo yàlla yërëm ma waxoo yàlla jéggal ma mooy maa ngi tàmbale ci turu yàlla borom yërmande bu yaatu borom yërmande ci tënk loolu mooy wax ji comme dara wéru ci ay fiddaawoo ay naan créé yàlla yonente bi salaa sallam jàngalewu ko saxaaba yi jàngalewuñ ko naam Allah fi dernier laaj bi ma jàpp ci mbind bi mooy kii ne day laajte ban ñaan mooy may jëkkër ban ñaan lay mooy may jëkkër yàlla may ma jëkkër kese yàlla may ma jëkkër naam rabbi arzuqni def na benn yàlla may ma jëkkër oustaz kii nee na maanaam bu fekkee da ngaa tuub te amoo benn saar alxuraan booy jullee naka ngay jullee. da ngay dem jàngi farata la nga jàngi faatiha obligation la ci yow nga jàng faatiha lu war la obligation nga jàng faatiha bu loolu amul waroo jullitul da ngaa julli ci ginnaaw nit da ngay ànd ak nit mu jiite la te obligation la au moins faatiha nga jàng ko ndax faatiha mooy li nga war a tari au moins ci julli naam wallahu alam waaw ñii di poser question ñu dimbali leen quoi liste d'attente bi dafa gudd nu yem si 2 questions yi quoi nu jàppale noonu. waaw suñ mënee def benn sax naam ci kaw ñu jël ci kaw tuuti Abu Khalid moo ñëw incha allah Abu Khalid mi yaa ko defee. asalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu maa ngi nuyu ustaad bi ak ñu nekk ci kaw laajte bu ma am ustaad mooy bu nekkee da ngay dem school waaye school bi dañ leen tere pour ngeen julli foofu léegi nooy def te heure julli da lay fekk ci school bi. yan julli dañ leen tere julli ci school bi te heure julli da lay fekk ci school bi. ok yan julli la exemple tisbaar takusaan wala timis da lay fekk foofu yeneen saa jee tamit da lay fekk foofu waaye léegi nii
balaa lii bi balaa tisba takkusaan balaa takkusaan di jot heure boobu suñ time dem bi day ñëw jot. ok tisbaar di nga am temps heure tisbaar bi balaa takkusaan di jot. waaw tisbaar dama am temps balaa suñ time bi di jot. boo xam ne takkusaan da lay fekk ci classe bi te mun nga boole tisbaar ak takkusaan. ok tisbaar ak takkusaan ndax boo xam ne aljamu li xaaja am nga aajo. naam. barakallahu fiik. hayyakallah hayyakallah. Oustaz doo wax gars yi nu tapoté balaa sa affaire bi di tëb gars yi bëri na nañu tapoté quoi. sànq seen naa kii bi sax jaune bi rouge bi ñëwagul nag mais seen naa jaune bi quoi tapoté balaa gars yi cee mbir fii dangay wax sax yàlla nee na yonente bi nee na di fatwa ñu signalé la kon xamul lu ñu bëgg mais man dégg naa benn affaire mooy jigéen ñi nekk fii di xeex sunna dégg naa kenn du ci muuru de mooy jigéen ñi nekk ci internet bi naan dañuy xeex sunna ak ànd ak borom profil yu vert yi naan ñooy xeexal sëriñ si dégg naa kenn du ci muuru. yemul foofu de Oustaz yemul foofu de duñu muuru te ba pare li ci ëpp ay xeesalkat lañ ñi ci ëpp ay xeesalkat lañ te duñ muuru ñeneen ñi dañoo bënn seen bakkan ni bënn seen làmmiñ yi ñooy xeexal sëñ bi nag. léegi ñoom ñooy xeexal sëñ bi ah. la xeexal islam lañu tuddee seen bopp de te dégg naa kenn du ci mbuuru rek. mais ñooñu est ce que muuru farata la si ñoom parce que ñoom am na si ñenn si ñoom seen kilifa diine yi dañoo takk ña nga xamante ne duñu muuru ay sëfa la ñuy teg buñ dee génn si seen programme maam yi ay kii la ñuy teg quoi damaa yaakaar ne muuru nekkul farata si ñoom quoi. xorobu na de sànq daal benn sœur jël la woon nee na ay jumbax aaw la ñuy sol ak voilà bënd seen biir rek yi kenn xamul mais ñoom ñooy xeexal Serigne Touba quoi. korostop xaw ma astafurlaas dégg naa korostop la de Oustaz korostop la ñu sol de. korostop la ñu sol ñoom ñoo ne ñooy xeexal l'islam daal. yow xorom rek naam ku ci topp ci kaw Bachir ku ci topp. man am naa benn question de après ñu jël Serif ma leen incha allah man sama question bi moom mooy est ce que yàlla am na jëmm wala amul jëmm. yàlla am na jëmm dañ lay laaj loo ci soxla ndax da nga bëgg wax yàlla jëmm moom comme jëmm nit la ñu ne la déedéet ñu ne la déedéet. ñu ne la yàlla jëmm la boo xam ne ñu roowul ak benn jëmm ñu ne la waa li nga wax wër na ndax yàlla yowmal qiyaam dañ koy gis li ngay gis jëmm lay doon mënoo gis lu nekkul jëmm mënul nekk sa waay ci kaw fayal sa micro waay bu fekkee wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha naadira dañuy gis yàlla keroog yowmal qiyaam yonent bi salaa sallam bañ ko laajee hal nara rabbuna mu ne hal tudaamu buñ ko laajee ndax dañuy gis suñu borom yowmal qiyaam mu ne ndax di ngeen am lu leen di gêné weer bi su demee ba nekk 15e jour ñu ne ko déedéet mu ne noonu ngeen di gisee seen borom ci beneen riwaay Buxaari mu ne sa tarawna rabbakum ayaanan di ngeen gis seen borom di ngeen gis seen borom ci seeni bët comme amul lenn looy gis lu daa nekk jëmm tey su ma la waxoon tey téléphone bi maa ngi koy gis téléphone bi jëmm la Isaa maa ngi koy gis Isaa jëmm la waaye nag jëmmu yàlla ak bu mindeef du benn jëmmu yàlla ak bu mindeef du benn waaw bu fekkee da nga ne yàlla jëmm la mais jëmm la boo xamante ni ñuroowul ak benn mindeef ndax yàlla loxoom rek loxo la boo xam ne day téye juróom-ñaari asamaan ban mindeef la loxoom mën a téye juróom-ñaari asamaan mënul nekk yàlla kanamam soo ko xoolee dalay lakk ndax leeraay bu ëpp ban mindeef moo mel noonu amul yàlla fa muy teg tànkam rek kursi fa muy teg tànkam moo ëpp asamaan ak suuf ban mindeef moo mel noonu amul comme yàlla jëmm la bu wuuteeg jëmm yi mais kenn du dàq de yàlla jëmm la loolu da ngay laaj lan nga si namm yàlla jëmm la loo ci namm ndax jëmm bu ñu roog mindeefi la bu ñu roog malaaka la ñu ne déedéet wërut li nga wax wérul jëmm bu ñu roog jinne wérul jëmm bu ñu roog nit ñu ne déedéet sa wax wérul waaye jëmm la bu wuuteeg yeneen jëmm yi bu bokkut ak benn jëmm naam sa wax wér na
ndax yàlla saxal na ci moom ay loxo taxal moom tànk kon loolu jëmm la laa chakk waaye du jëmm boo xam dafa wuuteeg mindaafoo ni naka la jëmmam mel nag xamuñu ko li ñu nettali nag loolu dañ koy gëm am na loxo dañ koy gëm waaye loxom ak bu mbindeef bokkul am na tànk naam waaye tànkam ak bu mbindeef bokkul am na kanam waaye kanamam ak bu mbindeef bokkul naam macha allah ci leeral yooyu am na solo dafa am ñu ci fekkoon ñu si doon waxtaan mais bëggoon naa leen leeralal loolu mais allahumma sànni yàlla li xam doy na quoi mais am na solo leer na macha allah. kii mën na la daggal foofu après incha allah. Chérif mën na ñëw incha allah Chérif. Oustaz daa am kii laajte nee na ndax bu géntee gént bu tiit lan lay ñaan. boo géntee gént bu. gént bu tiitlu quoi lu muy ñaan. gént bu tiitlu da ngay musul seytaan da ngay musul seytaan nga ëf sa càmmoñ ci beneen riwaay ëf sa càmmoñ ak sa ndeyjoor nga ne allahumma asaluka xayra ruya wa ausbika min sharrihi maa lay ñaan yiw bu nekk ci gént bi di la muslu ci ay bu nekk ci gént bi naan kiy jàng alxuraan si portable te yoroo njàpp moom lay laajte. dagan na ndax alxuraan ci portable nekkul kaamil boo téye dafa nekk ci biir portable te portable dafa am ay mbir yu bari yu ci nekk portable tiroir la rek armoire na dafa bëri ay tiroir bi alxuraan ak tiroir bi la loolu dagan na waaw. Oustaz wax leen ñu tapote waaye wax leen ñu tapote. waaw mën naa ñëw. 448 personnes kay. tapote leen ko balaa gars yi di gis jàpp leen ci. day yor question Oustaz kii day laajte ndogu jot ngay jox ay nit ndog di leen jox ba fàtte sa bopp lan mooy àtte gi quoi naka nga war a def. waaw loolu yiw la loolu yiw kese la loolu yiw kese la wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa ñoom dañuy sacrifier di jox ñeneen yàlla dafa tagg ñooñu ne ñooñ ci waa aljana lañu bokk waaw ci waa aljana lañu bokk loolu moom lu yiw la de waaw mais mën nga nag jël benn tànn ba rek nga dogu quoi nga def sunna bi waaw. mais foofu oustaz am naa fi benn question ki nga xam ne dafa woor ba dog jot fekk muy nelaw fekk timis passé na ko mu yeewu heure timis fekk timis passé kooku dafay fay koram googu wala nu muy def. waaw bu fekkee dafa nelaw tey ko loolu dara newu ci day fay timis bi mu dog bu fekkee tey ko loolu dara newu ci yàqul kooram ki deen oustaz dama la laajoon sa jëkkër bu la teree muuru nga ne da ngay divorcé ay naam loolu waxu boroom xam-xam yi la muuru àqu bi yàlla la muuru farata la ci jigéen sa jëkkër bu la teree appliqué farata boroom xam ne nañ da ngay tas ginnaaw nag buñ ko nasiha waar ko naam bépp jëkkër boo xam ne boroom da la teree def say farata say obligation jëkkër bu la ko teree def boroom xam ne da ngay tas ak kooku naam. macha allah kii Chérif mën na ñëw incha allah. waaw maa ngi leen di ziare yéen ñëpp. waaw dama am ñaari question yoo xamante ni dama koy posé bi si njëkk mooy damay dégg parfois soo leen di wax ak comme ñeneen ñi comme tey ji Sénégal nu mu bëree ay firaq ku nekk si sa dariqa yéen soo leen di utiliser di wax ak ñoom da ngeen utiliser ay aaya alxuraan yoo xamante ne dañ ko doon utiliser pour yéeféer yi ba xam ni yéen da ngeen a jàpp émission bi du émission daj su fekkee da ngaa bëgg ñëw ci lay bàyyi ba samedi émission bi dafa am lu ko tax a jóg quoi. waa question la rek bu may laajte parce que dama dégg da nga ko def léegi nii si live bi. bu fekkee mën nga laaj ay question yoo xam ne dafa aju ci laaj ak tontu ñu tontu la quoi mais vraiment amuñu temps bi heure bi ci yooyu quoi voilà. question bu divertir la rek mais amul problème donc beneen bi mooy dafa am ku ne xam-xam comme yéen seen yëre nu mu gàttee ni noonu la seen xam-xam yi gàttee ba xam loolu noonu yéen da ngeen di tontu ñooñu wala loolu ñi ngeen déggee comme li ngeen di traduire loolu du xam-xam ni ngeen di jàppee alxuraan di ko traduire. waaw comme na jàpp ni xam-xamu Serigne Touba ak El Hadj Malick noonu la gàttee parce que ñoom dañ daan cëkkal seen yëre dafa gàttoon ku jàpp loolu rek da jàpp ni xam-xamu Serigne Touba El Hadj Malick Umar Fouti dafa gàttoon parce que ñoom ñëpp boo demee seeni photo ñoom ñëpp dañ daan cëkkal dañ daan appliquer sunna boobu. ak Cheikh Tidiane war naa photo bu mu cëkkal. waaw muy noonu
wallahu aalam. parce que day laajte nee na dund na ba am fanweer ak juróom mais julli tey suba du julli quoi nee na nag dafa bëgg a tuub quoi naka lay def pour julli normal. na jéggalu yàlla tàmbalee julli na jéggalu yàlla tàmbalee julli bañ cee delluwaat te julli yu ko raw du ci fay du fay benn day jéggalu yàlla mu tàmbalee julli naam yàlla ko yàlla jàppale. musiba la nag xaar bu am 35 ans yu doog a julli loolu moom na ko jullit moytu parce que nit ki xamoo kañ ngay dee xamoo kañ ngay faatu nit day am 2 ans faatu day am 3 ans faatu day am 20 ans faatu day am 25 ans faatu day am 30 ans faatu loolu erreur la nga xamoo kañ ngay dee keroog àllaaxira julli mooy lu ñuy njëkk a régler comme nañ ci bàyyi xel léegi nag moom yàlla may na ko ab chance ba léegi muy dund mu tuub dellu ci yàlla mu rattrapé commencé di julli maanaam fexe bañ cee delluwaat yàlla ko yàlla jéggal te jéggal ñu. am na benn sœur bu fi yàggoon moom doon bëggoon na laaj mais wàccee ngeen ko quoi bàyyi leen di wàccee bàyyi leen fii bépp mbokk ak lu mu mënta sol ak lu mu mënta sol lu mu mënta mel bàyyi leen ko man nee naa leen ñooñu laa gën a soxla ko mbokk yi voilà ñi nga xam ne dañuy sol lu bon man ñooñu laa gën a soxla dindi leen ka mbokk yi maa ngi fàttaliku weeru kooru daawaati géej am ñoon ba ñu fi doog a ñëw muuru wuñu lu bon lañ doon sol voilà léegi ñu ngi ñoom ñëpp ñu ngi ci uxti yi léegi di dajjeek ak yooyu voilà ñooñu laa gën a soxla quoi dëgg fa yàlla. naam ku ci topp. Thierno moo ci topp Thierno Coro maa juum ma ne Thierno. salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu mbokk yi di leen ziar Oustaz dama amoon ñaari question bon mën naa ko tuddee benn sax mais si julli la jëm yëpp man la dal nag comme après kii bi nii salaatu bi nii xam nga da ngay julli ñaari rakka après nga doogu julli suba léegi man dama ko doon julli après ma def 2 rakka yi ma taaya ba war a sëlmal ma jug elie ma sëlmal mais dama jug enchaîné andi kii njuumte la léegi bi ma ñëwee ba si 3e rakka bi ma taree fatiha ba muy waaj a jeex laay soog a fàttaliku ne dama waroon sëlmal dañu indiwaat 2 rakka suba yi te jugoon naa taxaw ba presque fatiha bi tuuti moo si desoon donc dama continuer ma def 4 rakka yi après ma sëlmal ma julli ma def ñaari sujoot c'est pas nag ndax li ma def baax naam déet mais noonu laa ko defee donc bëggoon naa si ay gindi 2e bi aussi dama doon julliwaat defe naa je pense tisbaar ma julli première rakka bi fatiha rek laa tari après ma ruko directement après laay fàttaliku ne defuma woon saar mais sujootuma après sujootuma dama bàyyi noonu mu jàpp parce que dama ne fatiha bi rek moom mooy farata bi donc bëggoon naa si ay gindi quoi si ñaari question yi salaamaaleykum wa rahmatulah. bu njëkk bi dangaa boole fajar ak julli suba bi su ma juumul. waa si loolu laa def. da nga julli ñaar rakk fajar après nga enchaîné ko ñaar rakk saa nga sëlmal ci diggante bi. voilà dama waroon sëlmal mais sëlmaluma mais si 3e rakka bi ma fatiha bi li waaj a jeex laay soog a fàttaliku ne man jotuma woon sëlmal. lan nga yéene woon julli fajar wala suba. fajar laa doon yéene julli. ok comme da ngay sujjoot ñaari sujjoot boo sëlmalee da ngay sujjoot ñaari sujjoot nga jóg liqaam julli fajar julli suba parce que fajar nga yéene woon julli. yéene woon suba kon mën naa jàpp ne am naa fa benn julli suba bu ma war a fay. loolu jàll na barki démb la woon je pense. ok si am na boo xam ne da nga koy fay am ñu ne comme que jàll na te da ngaa juum doo fay rabbana laa tu'aaxizna in nasiina aw axtaana yàlla bu ñu jàppee lu ñu xamul woon wala ñu juum te am na ñu ne nag su foo ko fàttalikoo da nga koy fay allahu a'lam. donc lan moo gën a dëgër si wax borom xam-xam yi. naam fay ko. ok léegi 2e bi sama. 2e bi mooy fàttali ma. 2e bi mooy dama julli tisbaar première rakka bi fatiha kese laa tari jotuma si teg sax mais bu ma paree defuma benn sujoot. léegi foofu dañ ne ñaari wax la aussi dañ ne bu fekkee da ngaa yéene woon tari fatiha kese boobaa doo sujoot
bu fekkee da nga yéene woon tari Fatiha ak saar innamal a'maal binniyat comme nga jàng Fatiha saar comme da ngay sujjootal saar bi am ñu ne doo ko sujjootal ndax jàng saar bi lu ñu sopp la jàng saar ginnaaw Fatiha lu ñu sopp la ñaari wax la allahu alam nit ki mooy xool la moo gën a doy ok jazakallah xayr ana yàlla fay li yàlla sàmm hayakillah sallallahu alayhi naam ñu dem ci suuf wala ñu dem ci suuf ah ci suuf oustaz kii si suuf dafay laajte nee na yëre jullit ndox kese lañ koy fóotee pour mu laab. naam ndox ak saabu du ndox kese mën nga jël ndox ak saabu lépp lu koy setal rek lépp lu koy setal lu gën a wóor mooy lépp lu koy setal day fóot yëre jullit waaw lépp lu koy setal moo xam saabu moo xam omo lu koy setal rek dagan kii day laajte maanaam nekk si ginnaaw imaam mi julli ngay jottali ndax loolu lan ma si yiw bi. jottali bi bu fekkee jot na jarul jottali bu fekkee imaam la muy wax dégg nañ ko jarul jottali bu fekkee nag imaam la muy wax dégguñu ko mën nañ jottali mais bu fekkee imaam bu ne allahu akbar ñëpp koy dégg foofu jarul jottali bu fekkee dégguñu ko nag mën nañ jottali waaw am na ku laaj ndax liqaam obligation la liqaam du obligation ci julli liqaam ku ko fàtte julli bi day wër ku fàtte liqaam julli boobu day wër niki noonu noddu tamit bu fekkee yenn jàkka yi noddu nañ yeneen jàkka yi tamit bu ñu noddul julli boobu day wër comme jàkka fardu noddu fardu kifaaya bu amee yenn jàkka yu ko def yeneen jàkka yi bu ñu ko fàttee def seen julli day wër waaye bàkkaar bi mooy amul benn jàkk bu noddu bu fekkee amul benn jàkk Sénégal wala benn jàkk ci koñ benn noddul boobaa ñëppay bàkkaaru mais bu amee yenn jàkk yu noddu amee yenn jàkk yu noddu am beneen jàkk bu fàttee noddu naam comme julli boobu day wër comme noddu lu gën a wër noddu ak liqaam yépp du condition ci julli naam waaye sunna la waaw oustaz ki dafay laaj mu ne ba xam wàccu day yàq koor wàccu lu gën a wër du yàq koor bu fekkee li nga wàccu delluwaatul ci biir bu fekkee yaa ko tey delloo ko ci biir day yàq koor bu fekkee teyoo ko nag du yàq koor waaye maalikee yi nee nañ boo wàccoo am lu delluwaat sa biir day yàq koor loolu mooy gis-gisu maalikee yi bu fekkee dafa dellu da nga wàccu am lu delluwaat ci biir da ngay continuer woor bu fekkee mën nga ko continuer woor da ngay continuer woor soo paree nga fay benn bis bu fekkee mënoo ko tamit da ngay dog soo paree nga fay benn bis ndax nit ki en général bu wàccoo rek day faible su wàccoo day faible waaw. kii nee na jigéen yu ëmb yi naka la ñuy def pour woor. jigéen bu ëmb bu fekkee mën na woor na woor su mënul woor su fekkee bu koor gi jeexee mën na fay mu xaaru ba koor bi jeex mu fay bu fekkee koor gi jeex na muy nàmpal mënul fay bis bu nekk na lelal miskin bor koor yu mu amee bis bu nekk na jox miskin dundub bis naam Issa question yi nga am bu jeexee ñu dem ci tafsir bi demal si tafsir bi demal c'est bon demal. mais est-ce que question yi jeex na question yi bëri na de yi may gis muy dem nii moom laa mën ngaa dem si tafsir bi de incha allah. naam sëñ Saliou wala ñu si kaw nañu ñëw ba jeex quoi ñu dogal kii dafay laaj benn question mu ne ndax naafila yu ñuy joxe naafila du jour ndax loolu wér na ñu naan la ay juróom-ñaar yi naan naa ko tabat ak yooyu loolu wérul loolu bidaa la lu ñu créé la lu ñu sos la yaakaar naa tontu naa ko xam naa day doog a ñëw naafila du jour ñu joxe ci télé yi ak rajo yi benn wéeru si loolu yëpp lu ñu créé la yonente bi jàngalewu ko saxaaba yi jàngalewuñ ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne waqra ma tayassara ma'aka min al quran yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na booy naafile di julli jàngal la gën a jàppani ci yow ci alquran jàngal la nga mokkal ci alquran kanta ay naafile di jour fii tey fukki rakk la gannaaw suba nangami rakk la gannaaw suba inna anzalna da ngay jàng fatiha ak ñaar fukki inna loolu yëpp dara wéru si tous wéru si ay sos la lu ñuy créé la doo ko fekk fenn ci benn téere mu nekk lu wër bàyyi ko ci yonente bi wala saxaaba yi wala taabiuni imam Malik mii ñu tënku ci ngiram
jàngaloo ko fenn naam comme jàngal la gën a jàpp ne ci alquranul karim. oustaz question yi daa bëri si suuf soit na kon ne mbaa na topp si question yi je ne sais pas nag bu ñuy def. non léegi jël arrêté question yi nga jàpp ko nga jël ñu ci kaw bu ñu jeexee. voilà c'est bon kon ñii di bind question yi mën ngeen arrêté tuuti question yi ngeen déglu tafsir bi. non jëlal ñu ci kaw bu ñu wàccee ñu ci kaw bu ñu jeexalee ñu tafsir bu tafsir bi jeexee nga delluwaat ci question yi tafsir bi 15 minutes la après ñu delluwaat question yi. ok ñu si kaw kon nañu jël. kan moo jiitu Bachir xaaral sëñ Sall dafa ñu la jiitu daa mel kan moo jiitu. kii moo ñëw Kawsara moo fi jiitu. salaamaaleykum. salaamaaleykum wa barakaatu. salaamaaleykum. waaleykum salaam ñu lay dégg. nuyu naa leen ñu leen warmal bu baax. hayakallah. sama question bi ma doon laaj mooy lan mooy baatu fi daaw. waaw fi daaw rek yow Sénégal rek fi daaw sa bopp mooy fi daaw sa bopp wala waajal sa bopp naam waajal sa bopp da ngay jàng xaw ma ñaata bismillah ak yooyu. parce que yonent bi dafa non waxuma côté boobu parce que yonent bi dafa wax si benn xadis daan ni ku julli si man yàlla julli si fukk boo julli si man fukk yàlla julli si ñaar fukk topp ko noonu léegi mu ni ku julli si man mi sama mbagg ak sama biir àjjana. mu ne. sa réseau daaful de da nga am problème réseau quoi. yonent bi dañ ni ku julli si man junni yoon sa yaram xaraam na sawara ba xam loolu fi daaw la daaw. lan la ko yonent bi waxee loolu ban xadis la. dama ne yonent bi dañ ni ku julli. loolu fan la nekk li nga wax nii ku julli si man junni yàlla dugal la àddina. jàngu. ma xadis bi. ok maa ngi lay jaajëfal moom dañ lay tardel quoi heure bi du heure ay débat. naam ku ci topp Bachir. idée moo ci topp man ko jaani julli moo leen sonal quoi julli ñii. jaajëfal quoi. salaamaaleykum. amuñu seen temps ku ci topp. allo salaamaaleykum. Bachir kam moo ci topp. idée moo ci topp idée ma la. waaw salaamaaleykum. idée. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ak ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm. yàlla sàmmal leen sàmmal ñu diine bi. amiin amiin amiin. sàmmal ñu jàmm yàlla di xëy ñu si jàmm yàlla bu muy nangu ci barke Muhammad. waaw damay laajte rek benn question ku délaissé julli pendant presque ay 2 mois si TFM. léegi nan lay def pour rattraper loolu noonu nan la koy si temps bi nan la koy jëf kiyee ba nekkaat ci diine bi. lu gën a wër mooy na jéggalu yàlla tuub bu sell mu commencé julli jéggalu borom bi subhaanahu wa taala yàlla dina ko jéggal afallahu amma salaf. bu ko defee loolu du ko fay. non du ko fay lu gën a wër ci waxu borom xam. incha allah rabbi jërëjëf yal na yàlla fayal yow. barakallahu fiik. jërëjëf. non bu leen yëgalaat parce que ñii bu ñu jeexee dañuy kii ñii bu ñu jeexee dañuy tafsir après dem ci question yi. isa ba question quoi bu tafsir bi jeexee incha allah. umito mooy ñëw umito be. asalaamaaleykum talla. borom moftagle dafay lem. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Oustaz ma sama question mooy un jour dama la déggoon nga ni nga doon conseiller frère jullit yu nekk bitim réew doon wax que ni nga leen conseiller ñu ba ñu bàyyi seen soxna yi ñuy liggéey. léegi man maa ngi fii France damay liggéey. ci sama liggéey awma ci benn problème même si am na ay collègues yoo xam ne ay góor lañu. mais awma benn problème par rapport ak sama voile xam nañ France voile nu ñu ci amee problème mais awma ci problème côté colin bi aussi awma ci benn problème du damay sol tubéy wala damay sol normalement comme ni ko borom bi bëggee. côté julli aussi duma faat waxtu bu heure julli bu ma fekkee bureau aussi fa laay jullee awma fa benn problème léegi ma doon laaj ba xam conseil boobu c'est parce que c'est interdit wala nu mu demee daal
parce que gisoon naa ci sama bopp su ma waxee dëgg. non conseil la mais du ni dama ne dafa xaraam. ok. waa ñu bàyyi ci xel. ok dama ne bépp góor bu nekk Europe mun a yor soxnaam mun ko fajal ay besoin am. ok. donc lu ma koy conseil mooy na soxna si des ci kër gi. d'accord ok. parce que inconvénient yi ma ciy gis moo bari Europe jigéen ñi sa jabar day nekk ak ay tubaab yu góor di liggéey ñoom pendant 8 heures de temps. dëgg la. voilà ay tentation yi nekk moo ci am tubaab yi ñu yàlla ay saay-saay lañu. dëgg la. et en général waaw beneen problème mooy nag jigéen ñi commencé liggéey yëpp commencé am tuuti weccet dañuy changer comportement dañuy am beneen comportement. c'est pas du règle générale. voilà dama ne conseil bi may jox conseil loolu bu nee nekk. voilà mais nag newuma jigéen buy liggéey dafa xaraam wala warul liggéey. ah d'accord. ok li nga wax ni bu fekkee am na bon yooyu fekkee am na mais yooyu nag moo bëriwul ko yow li nga wax ni si c'est vrai bëriwul parce que man à chaque fois sax dañ may laaj ba nu may def mais dama ko ñaan yàlla nag lépp loo gis yàlla moom moo leen ëpp doole man foofu laa ko jàpp. yàlla saxal yàlla yi gën a yombal te saxal la. amin merci beaucoup barakallahu fiik. salaamaaleykum wa rahmatullah. non bu leen yëgalaat kan mooy yëgal bu leen yëgalaat Serigne ñëwal yow yaa mujj parce que bàyyi Iba après la ñëw quoi. Serigne Saliou dem na pause sax est-ce que dama ko wàccee parce que gars yi ñuy yëg fii bu ñu demee pause rek dañuy signaler quoi. كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم